gëjoon naa def vidéo nag de. waaye kaa am na de. luy kaa bi. Papa Seck ëmbal na Oumou Mbaye. kaf wala. wala ni roon kuy kaf. Oumou Mbaye sa rak. boo ci mënu koo ëmbal léegi. loolu moom nu mu demee. ñoom ñaar ñu wéet. léegi def la ñuy def. yow Oumou Mbaye li ñuy wax dëgg la. daf ma nax dafa abusé si man rek. xanaa ko yàgg nga koo def. c'est la première fois. kañ la woon. xaw ma de. yaa gën a xam nag yaa gën a xam. nga yow da nga nekk di foo man foowu ma de. mu yéen yow foo moo la yóbbee lii de yow Paco yow yaa umbal boy bi. li ngay def di café yoo xamante ni wóoru. yaa umbal boy bi wala. li ngay def. boy question laa la laaj de. li nga wax fu la nga ciy dugal ay ambiance. pour yow damay ambiance yow Oumou Mbaye ku la ëmbal. Paco boy bi nee na yow la. benn yoon. bu dee benn bu efficace nag. déedéet loolu mënul ne. waaw man téemaa yu waa Papa Seck umbal na Oumou Mbaye. Papa Seck ëmbal na Oumou Mbaye. waaw. wallaahi dina mel ni musuma ko jur. lii kay xaw ma fan la koo gisee rek. musul am ci askanu ngéwël. nouvelle génération moom nii rek. fi àddina toll. wala àdduna toll. léegi lépp dañ koy régler. yow mun nga régler lii yow. moom mi ngi mel ni mën lañ biiral nag. waaw man téema koo essayé rek. yaa koy yëg de. ñoom nag duñ ko yëg. nii li ñuy def nañ ko ba pare. kaay maag yow tamit ñu def ko. kaay rek. yëpp sama gars bu dee da nga jeex muy góor di jigéen nga bëgg a jël poids solution baa ngi nii wooteel 77 262 98 53